salaamaaleykum ndeysaan yoonu murit moom daa mel ne tëj yi sax ci suba gaaw gi 77 415 30 54 moom laa gis kéem bi ci la yëgee sax ne am na ñuy def ay audio di am lu leen di jaaxal ci màggal gi waaye ñooñu moom man daal ni ma ko gisee képp koo xam ne yéemut yàlla ci Sëñ Tuubaa te tegteloo ci màggal gi ndax Sëñ Tuubaa moom lépp may kéemaan on jóobatan li ko ni la waxan jumaa jeeg dëkk beeg wet goo ko xool mu doon ca kéemaan waaye li teew nii muy màggal gi ku ci gisut mbirum Sëñ Tuubaa ci yoral boppam léppam day mel ni kon yaaray am moom dafa sori suñ mag bi xetam xëñu wala muy borom xel mu gàtt moo xam ni ay bëtam képp la yor akum noppam te lu njëkk ci moom taaja waaye borom xalaat moom wet bu mu xool màggal gi rek dana ca yéeme Sëñ Tuubaa bokk na ci li sëñ boobu wax léegi muy xatuk jamono ji te Sëñ Tuubaa waxoon ni wala si waayante yi day xus samaan maanaam day xatuk jamono moom lenn Sëñ Tuubaa yëwu wañse ak lu mën a doon rek boo ma saa dañëw ci péyib Sëñ Tuubaa loola moom dafay fàddu ba saadu dari ni gi leer fa nañ ba fa sëñ bi tuxoo loolu nag lii sëñ bi wax moom lay tàmbalee samay wax maanaam waxtu màggal gi ñëw nga xam ne mag ñu njëkk ñi dañ daa wax naa mois de août bu teroo mag tuuti gone dara aw léeb la woon moo xam ne daa nañ ko léebi daa nañ léebe it ni ab goro bu bëggee tas sangoro da lay gane si wax set ndax doo am dara loo ko terale mu fab doom yóbbu yooyu yëpp lañ ko daa wax dañ daa wax naa yow di dangaa foqale ba mel ne gënaaru wax set ngir lu mu for du for dara lu mu ñax màggal gi nag ñëw ci woo waxtu nga xam ni bi jant bi soo ci màggal gi bët set la benn par wax set maanaam bisu màggal gi di àllarba bi jant bi soo la wax set teru ba noppi nag màggal gi amul différence ak màggal gu lolli amul différence ak màggal gu lolli nga xam ne gerte daa ñor sëb ñor pré am lépp am moom nit mënu ko analyser ci genn wet ba gis ci ni màggal gi daa jamono du ca bu traité du ca bu nëgënee loolu xam nga ma tay yéeme Sëñ Tuubaa waaye man kiimaan gi ma ci gën a yéemaat te nit ñi dañuy mel ni seen xel mënu koo xalaat accident boo ci dégg wata la mbaa saxaar waaye jëmmi population bi nii amul accident ay xool nit ñi li ñu yor ci ay tension yor ko ci ay jabet yor ko ci yu kenn xamut ak togg jigéen ñi ni muy bare ay marine ay sobleek nga xam ne daanaka togg gu ñuy ber naa ñi am tension nañ ko lekk amut ci màggal gi ak ndawal gi ni mu bare ak ni mu duufee te ba fii ma toog nit ku dem àlaaxira kuñ ni daa màggale woon kat waaye tension ba moo ko yóbbee lam lekk nangam amut docteur yi waxuñu ko rapport yi benn waxu nga xool li ci nekk ci ay nag ni mu baree nag yëpp yàlla da leen a lugg nga xam ne nag waa ci doon tër sax day yóbbu tër waxuma la ko aw nag jam maanaam population bi ak nag yi dañuy rombante bare gi foo ko takk wees na ko girim gu mat nit kenn mësu koo dégg ci Tuubaa te yooyu ñi koy liggéeyee nii rek nga xam ne ay benn lañ ciy yor duñ jóg ci accident waaw fi mu ne ñoom da nga ko seetlu waaye duñ jóg ci accident waaye fi mu ne feeskat yeeg ñii la gileem yi yeeg ñii rendi na yeeg amu ci kenn koo xam ne li am nga loo naqar loo xam ne bàyyi maa la ko nga xam ne bàyyi ma yi daa mel ne dañoo coobarewu dee loolu fi mu ne dañ ko seetlu nii waaye lu ne yéemee amul lu ne mata yéemee Sëñ Tuubaa amul waaw nga door dikkaat nag ci loolu ñuy wax nga xam ne lu nit néew doole du yëg loolu ci màggal gi
lu néew doole du yëg loolu ci màggal gi léegi nag population bu bari nii noonu ko suñu bés doon waxee sax ak maandu la waaye man nañ ni addina musta dajale mbooloo mu toll noonu ci lu dul administration ndax ak màkk gi ñu koy xaw a nuroo leen ak yeneen pays yi état da koy organiser moom état da koy organiser spécial kuy ñëw ticket lay indi ticket bi ci ngay lekk ci ngay naan ci ngay faju ànd ak say docteur réew mu ne ànd ak sa ko lay jàngal na ngay def waaye màggal gi mooy loo xam ni genn kàddu lañ ciy diglu muy xalifa général des mourides kenn ku ne yaay fexe ba indi sa bopp yaay fexe ba amul dal lu ne yaa koy defal sa bopp woto yi di fengoo saret yi di fengoo ba noppi kenn ku ne mën a ñibbaat ci jàmm te kenn du amul réccu loolu amu ci àddina déedéet amu ci àddina mënu si ko càmbar ci geneen wet ba gis ko jëlee naa nag fi Touba suñ Touba placé Touba nga xam ne wet goo ko mën a jaaree dugg Touba wet goo ko mën a jaaree nangami téeméeri kilomètre da lay féete sow wala mu féete la tànk wala mu féete la gànnaar wala mu féete la Saloum dangay mën a dem sans dara tey bu Touba mel ni Ndakaaru jëm ñaajo képp ba sa àggee ba da ngaa déwéyee ba jaar ci yoonu suuf bay teggi màggal gi jàll waaw amul benn tey fi mu amul si goxi Sénégal benn barab boo mënoon a occupé bu Touba lu toll ni Touba mën faa ñëw yoon woo jaar defee ni fii lañ sécurité yoon màggal gi ba ñëpp bokk dagee ci kaw jàmm fi mu ne pays Sénégal yii dun yi amu fi bala ngaa dox ñeent fukki kilomètre xeer kar la mbaa am ndox mbaa dex mbaa xur yoo xam ne bi kenn xam yi montagne yan la xool ni see graphes Touba te Sénégal yooyu nag daanaka mooy yoo xam ni ku ko doon lim pointu doo nimata lay daal tun soa da ngay taaj ci sax ca biir yenn nit ñi nga xam nag ne yàlla leen bindee nañu mel xëy na dañuy def leneen ñoom ña koy def xam nañ ne leneen lañuy def xam nañ ñeen di seetaan ay benn nit la yoo xam ne seen xel toll faafa loolu koy kenn ci mantal jëli naa nag kamil yi xasida yeeg jàngkati xasida yeeg roje yu bokkul yeeg jógandoo gi ñëpp jógandoo def Tuubaa muy benn programme nga xam ne looy waxati yeneen wax yurut màggal gi moom kenn du la diglu boo ko war a déclaré ci rajo bi kenn du ko diglu loola waaw yu baree la Sëñ Tuubaa nee na maam jihaad bi may jihaad di ko xeexe muy xam-xam maanaam xam-xam lay jihaade xam-xam yooyu nag boo xoolee bi boo ko mu mel da nga koy laaj ne ko maanaam xeetu sa ngàndaay gi nu mu demee mu lay fer fàccal xeetu ngàndaay yi mu yor wa madaafi'i llaati biha anfi l-ida wa biha yufaariquni anidun qaasidu dhikrun hakimun uhkimat ayatuhu mimman yuzaxzixu ma yuridu l-maridu maanaam samay ngàndaay yi nga xam ne ca lay dàqee noonu ñi mooy alquran xam-xamu alquran ca biir mu ne amma rimaahi fal ahadithu allati waradat an al-maahi wa ni'mal waridu xeej yi may jëfandikoo di ko dëbb ci ñooñum noonu ya mooy xadiis Yonent bi alayhi salaam loolu ci xam-xam la wa biha uzaxzixu bid'atan qad ahdathu wa biha yulazimuni saidun aabidu naan ci wax ci xadiis Yonent bi alayhi salaam mu ñëwaat mu ne fiq li ñu tuddee ay furuu banqaas mooy fiq maanaam saa bu ñu tuddee alxuraan tudd sunna tudd banqaas rek jàppal ne fiq lañ ci nam amma alfuruu fa ashumun qad xuddidat li xadiisihi inna alfuruu maanaam samay xeej maanaam samay fet mooy fiq xam-xam lislaam